Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokk góor diine yi, allahuma salli ala sayidina muhammadin xuliqa min nuur wa huwa min nuur. ginnaaw bi ñu leen nuyoo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen mbokkum taalibe Serigne Maodo Gueye moo leen di nuyuwaat ci seen bile di Hamalma TV, jàppandal gi ci Souleymane. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci waxtaan wi ñu fas yéene def ak yéen muy ay parti mu dellu ci axiru zaman, mu dellu ci li xew fi mu toll nii ci réew mi, ci rey gu bon beeg yu ni mel. waaye laataa ñu cee dugg, ñu jaajëfal ci bu baax a baax a baax a baax Cheikh Mahi Niass ci ndam li ko yàlla defal ci Soudan gële mu demoon. ku ne xam na ni la leen daloon ñoom it dellu ci na rek ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. ndaxte Abdurahman ibn Xawf, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni ko, su ngeen demee ba moom Faris ak Ruum, su boobaa yéen jullit yéenay kan? Abdurahman ibn Xawf ni ko, su boobaa ñu def ñun li ñu yàlla digal. Yonent bi ni ko, déedéet, su boobaa boddikantew xeet ci yéen lay fekk baax, su boobaa noonante ci yéen lay fekk baax, su boobaa kujjante, su boobaa reyante, di ko liimal dafa nekk ida futihat alaykum farisun wa rum ayu xawmin antum. kon Yonent bi gisoon na ko, waxoon na ko, su ngeen demee ba moom Faris ak Rum, su boobaa yéenay kan? waaw boobaa yéenay kan? mel na ku nekk Tiwaawan Pël gi ñu may ko fa ab pakkus 15 mètres ñun la boo demee ba moom Ndakaaru gépp sax faf ba fii ba Kees, su boobaa yéenay ñekk manam. mu ne ko, su boobaa ñu def li ñu yàlla digal. mu ne ko, déedéet. waaye boddikantaw xeet woowu mu waxoon, rayante boobu mu waxoon, soxarante boobu mu waxoon, tey jii loolu moo ñëw ci xeetam. Cheikh Mahi Niass nag dem fa fële ci côté Soudan, réussir fa loolu mu fa réussir. mais loolu la ñuy séentu ci kilifa diine, teg sa tànk ñi nga donn fi ñu ko tegoon. heure boo ko fa tegul rek donnuloo mag ñi. avènement am ci semaine bi vraiment rëy na lool. di jaajëfalit suñ mbokk murid di Cheikh Mountakha Mbacké, juma Masalikul Jinaan ji gan gi mu fi amee woon, mbokk murid yëpp teewe ko. di jaajëfalaat koo xamante ni ci donn mag ñi la bokk, muy Mawlaay Cheikh Mahamad Moustapha Sy, moom it woote kër jëmbam gi mu woote woon samedi barki démb, mbooloo mu bare fekk ñu ko fa. mu toog fa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan toog, wax fa la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daan wax. moom it yàlla sàmm ko, yàlla mottali. donc Serigne daal yàlla la ñu koy toppee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñett, mu ni julli ca waxtoom daye bi mu toll, mu méngale kaak fonk say wayjur, méngale kaak jihaad fi sabilillahi. jihaad fi sabilillahi nag commencé ko sa bopp, nga commencé jihaad ak sa bakkan ndax moo lay yóbbu ci yenn safaan yi, moo lay yóbbu ci bakkane yi, moo la ciy yóbbu. te nag wa ama man xaafa maqaama rabbihi, waaw fu mujjeeg yow fa innal jannata hiyal mahwa. boo yeree sa bakkan, wa ama man xaafa maqaama rabbihi, waaw xam nga yar bakkan, wa nahaa nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mahwa. xam nga yar sa bakkan, yar ko ba mu wommat la yóbbu la ci yiw,
ba mu wommat la yóbbu la aljanna. moo tax yar sa bakkan ama am solo lool te jamono ji ñu nekk nag bakkan fi muy yóbbu nit ba mu def safaan ba mu def naka sulu noonu dafa bari. kon nañ yaraat bakkan yi yu bare yi ñuy wax ci yàq jamono. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buñ demee bay def ñaawteef di ko fesal di ko wane. bu ñu demee bay def ñaawteef di ko fesal di ko wane. tey nag waxuma la wane waaye nga def ko filmer bàyyi mu tasaaroo buñ dee ba boddi konte bi yooyu yëpp bare ci mu ni su boobaa yàlla teg ñu xeetu feebar yu sunu ay maam xamul woon. xeetu feebar yoo xamante ni sunu ay maam xamuñu ko woon. waaw kay ci la ñu toll kon nag jullit bi war a taxawaat xool kan lay roy ngir mucc ngir affronter. waaw pour nga mucc da ngay affronter sa bakkan da ngay affronter yi nga xamante ni moo bëgg a dox sa diggante ak sa borom bi subhanahu wa taala nga tër ko rendi parce que yi ci ëpp boo toogee sa biir nekk man ngaa commencé tër di rendi keñaan tër rendi soxor tër rendi noonu nit tër rendi di def noonu de waaw suñu ko deful duñu mucc. reyante bi ba léegi mi ngi am agression ba léegi mi ngi am da nga dégg sax ku naan la ñàkk a tax waaye ki yaru am éducation de base bu l'islam imaanam dina tax du def yenn yi. waaw ngëmam mooy tax du def yenn yi. ngëmam mooy tax du doyadi. ngëmam mooy tax du soxor. ngëmam mooy tax du rey nit sañu ko sax waaw parce que la saayir ba naan wa abaytu diine dox fi diine gu doyadi mu di aji bañ la ko moom Seydina Cheikh Ahmad Tijani wa abaytu diine dox fi laa mustakbir mu ni waaye rëy taxul lu tax parce que war a faana si ana diine bil imaan yi diine buñ tabax ci fondation wu ngëm sañoo rey sañoo doyadi sañoo soxor sañoo nangam ok doomu aadama bi nag mooy àgg foofu yar boppam waaw kay yar boppam ba yenn saa yi sax ni ñuy jaawale la ci sant yàlla ak damu fekk sant yàlla la sant yàlla ak damu duñu benn. waaw donc kon jamono ji ñu nekk metti na lool waaye buñ delloo ci l'islam rek comme daf ñoo muñuloo te nee na ñuy dimbali koo muñ yaa ayyuhal ladina amanu ista'iinu fi sabri was salaati su boobaa nag yu bare mën nañ cee mucc. d'accord réew mi ñu nekk réew yi ñu nekk am njiit boo xamante ni mën nañoo dimbali jafe na fi nag moo tax yàqu-yàqu ba defi fii ñuy waxe nii ñi ngi jaajëfalit bu baax a baax gis nga acte bi mu def dañ koy dugal ci ñi njëkk a tudd mooy Idrissa Gana Gueye waxuma la défendre nit ku ñuul waaye l'islam ak même ñi dul l'islam parce que wàllu ngóor jigéen même ñi nga xamante ne nekkuñu ci diine l'islam sax ñu ci ëpp d'accord ñu ci mu taxaw défendre ko waaye gis nga jamono bi mu koy défendre fii ñuy waxe nii wax nañ ni ministre bi yor wàllu ñiy dooleel ngóor jigéen à Paris ñeneen ñëw nañ Sénégal man ni mbaadu ñoom li Idrissa Gana Gueye réussir lañ bëgg a yàqaat waaye mënuñu ko nag ñeneen ñëw nañu fii Afrique nag yàlla ñu nattoo ay njiitu réew yoo xamante ni waxuñu dara ci diine parce que seen lépp tubaab yi la te tubaab yi booy maslaak ñoom ñu dugal la ci franc-maçonnerie dugal la ci ngóor jigéen dugal la ci ak yeneen yoodul xam ñu xam ni tubaab bi yàkkamtiwul gëm na ni fekk 30 ans fekk 50 ans li mu nas bu sottee mooy góor ak góor bu ñuy ànd doom dootul am jigéen ak jigéen bu ñuy ànd doom dootul am franc-maçonnerie
la même chose mais su boobaa li ñu bëgg réussir mooy nit ku ñuul bañ a bari diine l'islam bañ a avancé waaye xam ngeen ni ñett yooyu ñu tudd waxuma la dara mais góor ak góor jigéen ak jigéen ak franc-maçon parce que ñoom amuñu ay ndaw te ndaw mooy développer réew tey jii léegi fi ma nekk ci caaro yi bu benn càkkaaba génnoon wala kankurang lu mat nangami téeméeri xale topp ci ginnaawam topp ci ginnaawam waaye tey seen yaakaar ga ñu mën a gën a am ca pare ci feneen pap ba tey bu génnoon doo gis téeméeri xale yu topp ci ginnaawam ndax amuñu ay ndaw te ñun am nañu ay ndaw léegi nag xam nañ ni loolu moom bu continuer rek Afrique développé wu parce que ay ndaw a yore réew ëllëg diine l'islam it di gën di avancé ndax yor nañu ay soxna yor njaboot gu bari li yàlla digle ñi ngi ci mooy nañu am ba ñeenti soxna buñ ko mënee am léegi nag ya nga xamante ni nag mooy tax moo leen sonal ñoom ba amuñu njaboot loolu lañ ñu bëgg a jox ñun ndax dañ koy seetaan pilule comme ñoom dañuy wax xale bi bu majeur rek moo moom boppam 18 ans yaa moom sa bopp ngay génn taxawaal yi def lu la neex nga dem ba mënatoo sax am doom pourquoi parce que yaa ngi daan sëy yaa ngi jël ay pilule yaa ngi def planifié dem ba à 35 ans 30 ans nga doog a marié mënatoo am doom yooyu def nañ ca ba xam nañ ni loolu moo tee ñoom ay doom ñu bokk ko sànni biir Afrique nag ñuy def planning familial te yàlla digalewu ko organisation de la naissance mën na nekk mais limitation de la naissance mënta nekk voilà yenn saa yi sax nga dégg ku nekk jullit naan waaw parce que doom yi boo leen juree la leen julali yàlla ni wa maa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha yow yaay dundal fa nga jaar ba dund ba agsi fii kay yàlla kon bàyyil sa doom bu ñëwee da yàlla dina ko def te nga organiser te yar ko jàng yow kay la war def ko rek mais dund gi yàlla pilule yi sànni nañ ko ci réew mi pays africain ñu koy jël di ko utiliser ci utiliser bi ñu ngi ciy bëgg a dee planning familial gis naa kuy planning ku ko def bëgg a amaat ba dindi ko bëgg a amaat doom mu te ko ticc ñii jaare ci seen bakkan waay nañ bàyyi xel suñu bopp organisation de la naissance da mën na nekk ak ki nga xamante ni dañ ni bu amaatee doom mën naa faatu docteur bu maandu wax ko et cetera waaye def ko rek ngir bañ a am doom def ko rek ngir taxawaalu def ko rek ngir toppandoo tubaab pilule yi nag tas na réew mbokk yi nañu bàyyi xel ni yàlla mi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi li mu digle woon la digle ba léegi li mu tere woon la tere ba léegi alxuraan bii la fi bàyyi jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy tolloo ci dem dafa laaj papier pour bind testament wax nañ ni Seydina Ali yu bëgg a dem Seydina Omar ni ko ëpp naa def mu ne ko lan mu ne ko parce que maa faratnaa fil kitaab min shay alxuraan lañ ko joxoon moom la fiy bàyyi te alxuraan maa faratnaa fil kitaab min shay kon ñun benn référence la ñuy am la shaayir ba naan ku bëgg déglu dëgg mun na mu ni déglu alxuraan waaw déglu alxuraan donc nañu bàyyi waat xel benn mbokkit mi ngi koy wax te ne dinañ ñëw ci troisième partie bi xëy dinañ ci gën a développé lu bare xew-xew yi am na ci yoo xamante ni nag yarinu xale yi la ca biberon yi ñu daan nàmp xata xamoo meew mi fu mu jóge meew mi xamuloo meew mi fu mu jóge dinañ ci ñëw lekk yu ñuy lekk sax xamuñu fu mu jóge lekk yi ñuy imposé xamuñu fu mu jóge yenn façon chips yi yenn façon boobo yi yenn façon yu bare tàngal li ma wax barki démb ma ni daal ñu Sénégal dañuy font mas ngaa gis kuy jënd tàngal guddi ak bëccëg di ko jox sa doom jënd garabu santek bàyyi tere ko tàngal ji Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhu biñ nekk dañoo bëgg organiser la nga tere nit ñi sàngara dafa ne am na bu gën a gaaw buñ ko fi dugal buñ ko fi dugalati buñ ko fi dugalati et puis mu jeex ok comme dañ koy importer di ko indi kay def tournée pour tere leen ko bu mu fi duggati rek mais ngay gënal sa doom guddi ak bëccëg tàngal ñaari fan ñetti yoon mu ne mu am saan nga dem jënd garabu saan teg mais bu jooyee nga jox ko bu génn tàngal
foofu la ñu mag ñi rawe mag ñi bu njëkkoon xale day jël cere jox ko mu lekk wala wogg benn la waaw kay mu lekk am ci wér am ci vitamine mais tey xale day jooy nga jox ko tàngal du suur indil ko jàngoro muy ñaar bële da nga daan suur am ci wér gi yaram bii doo suur ba pare am jàngoro waaw mais mbokk yi kon ñun li ñu dal lu mu doon li mu dal lu ñu doon nañ ci taxaw seetlu feebar yu bare nag ci dundin wi la kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yemandi ak yéen dañu xaw yàkkamti sax waaye dinañ ñëwaat ci point yu baree bare yuñ tudd di jaajëfal bu baax a baax Cheikh Souleymane ci seen chaîne bii di Xamal ma TV seen bokkum taalibe Maodo Malick Guèye moo ci nekkoon bu Ndiébène Bataar yàlla na yàlla suuturaal ñu bi urmati waxanaa bihi rahmaanu koy daal di wina wa naza bi asabin xabati shari bi ahmad bil mahmud bil xatmi bi rida wa bil mustafa bil muntaxa bil hudal badri allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim